Journaliste ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm bu ci xibaar yi dañ koy doxeek mbirum Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek ñoom daal seen candidature rek bu ni gën di dem rek patriote di gën a wóolu seen bopp di gën a dëgg rek candidature ki nga xam di président Ousmane Sonko ginnaaw Bassirou Diomaye Faye moom candidature am instant bi jàll na mi daal patriote ak sénégalais yu ci bari bari ñoom ki nu gëm kenn kese la muy Ousmane Sonko sa candidature. Xam ngeen ne bu baax a baax moom bi nga xam di Ousmane Sonko daal conseil constitutionnel daal daf kaa rëkkale wax na daal jotul rek li nga xam te ne moom moo di fële xam te ne nag moom moo di ca fii nii déposé l'argent bi jox ñu ko quittance te loolu lépp rek daal dinañ ci ñëwaat bu baax a baax mais daal Ousmane Sonko instant bi nag ab candidature am daal ci Sénégalais yi rek la dépendre ginnaaw ñoom bëgg ki nga xam si ne bëgg nañ ko mu jiite li nga xam moom moo di réewum Sénégal pour élection présidentielle 2024 pour rek ñoom moom rek la ñu gëm ne daal moom rek moo mën a changer réew mi moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko kon nag Sénégalais yëpp rek ñoo ngi toog rek di diglu ba xam rek ana rek fan ak fan rek lay mujjee candidature président Ousmane Sonko abonné leen